suma bagage yu xees ya jógee Afrique dikk nañ suma bagage yu xees ya jógee Afrique dikk nañ lay laa way danaa dee bagage yi fañ diis gi yoon diis go xane lay laa ëpp nañ 2 fukki kilo way danaa dee bagage ya dikk nañ maa ngi def si vidéo ngeen jënd lay laa te na ngeen julli gi wéy na waaye da ngeen jënd woy danaa xam bagage yi fañ diis woy taxawal ma fay caméra bi allo suma bagage yi jógee Afrique laay ñëw ubbi si nag xaw ma fu ma koy tàmbalee sax I'm so excited guys. Whoop. Taking the camera. I have my parcel from Africa guys. Come on buy your dresses. Kylie and seen yére yi. So excited. This parcel is late. It was meant to be here for Eid, but it's late. So na xag si balaa ñuy julli waaye fa tardé. Waaye ba tey baax na julli Tabaski gaa ngi ñëw. There is another Eid coming soon in 2 months, so all good still. And some people buy dresses, Eid or not. Summertime now. Dikk leen jënd yére sama bi ñëw na. Yére yu nice la. Yére yu nice yu xoyof yoo xam ne. And then xam na ay mbeseñ tamit. Oh my god, I cannot wait to open them guys. It has so many nice clothes, so many nice stuff. Some are mine and some are for sale. Fa tardé xoon ba ma tiit foog ne duma ko jot waaye ma ne di jàpp ci yàlla rek waaye gisoo xag si na so excited. It was so late that I thought I was not gonna get it, but I got it. How you guys doing? Welcome to this Wolof and English vlog / opening my package from back home. Vidéo bi ma koy def ci suma beneen YouTube channel bi nga xam ne boobu duma fa defati ay vidéo xolof suma bi YouTube channel bu njëkk bi moo tax may waxaale àngale ci vidéo bi su ngeen gisee may wax àngale pour gars yi xam ni may wax waaye defatuma fa léegi ay vidéo jaxaseetuma fa yëpp léegi vidéo xolof yi fii laa koy def yeneen vidéo yi ma def ko foofa su ma bëggee def vidéo soose wala àngale ma def ko foofa mooy Ami Jóob YouTube channel boo Ami Jóob rek su ma paree sax su ma fàttalikoo dinaa comment si vidéo bi tur boobu noonu dinaa use account boobu ma comment fii pour su ngeen bëggee seet suma foofu noonu tamit am na fa ay vidéo xolof yi yàgg yi fa nekk waaye vidéo yi xees yi xolof yëpp fii lay ñëw man sax maa sant yàlla ma xibbee ko ci wet gii di ci gémmiñ gi ci bunt bi di te xamoo ne fii la bunt bi féete parce que niñ ko lëmasee doo xam fa bunt bi féete maa xam saas rek I just guess I didn't know whether this was the top of the bag, like where the zip is. I didn't know when I was opening it because they wrap it in a way that you wouldn't know. But it's a good guess. Yes! Look at my stuff, guys. They're here. 1 bag, 2 bags, 3 bags. Oh my god. 3 bags. So heavy. It's the mbesens. The mbesens, they're so heavy. I'm gonna try some of them for you guys to see. Oh my god, find this. Dafa am ay mbeseng yu si ne ak xam yeneen yére xaaral ma génne ko yëpp sax pare sax ko tette ñetti paquet la xaw ma ñetti mbuus yu rëy ñeent sax laa illa bagaas yi kay nekk ni leen bëree. It's 4 of them even. Oh my god. So excited. I can't wait. It's a lot of stuff. This cost me a lot of money, guys, to get this here. It's not even cheap. But I'm excited. Oh my god. I'm very excited. Wow. These are the tubes. Tube yeneni.
Oh my god. Let me use the gel before I continue touching this. I sprayed it, but still. Let me still just use the gel. Because this parcel is being handled all the way from Africa. The ones inside, they're fine. Because they're just from my cousin who pack it and hand it over to them. But yeah, the fact that they have to handle it all the way to here, it's better to gel my hands. And you know, I put cream on my body, but it's like I've not creamed my body because all the cream just sink in my body. Like diw naa waaye diw bi dafay suma yaram daf ko naanaat yëpp fa mel ni diw huma waaye gel bi laa doon def rek ndax mu gën a hóor bala maa ne di laal yére yi mu ko war a dagg sax de. Oh my god guys, so awesome. Oh, dropping one. This is so nice and cute. It's like a mini nugget. Oh my god. You wear it and then this is the musor, the head tie, and this is the malan, the wrapper. They're on fashion. People from my country, they knows about this. So yi mooy cuub yu ndaw yi. Mbubbi bi ak malan gi. I mean du cuub yu ndaw, but I mean like mbubbi bi dafa mel ni comme daggit type of a ñaw ku nekk lay xem nag waaw ñëwkat bi nu mu ko ñëwee daf ko def mu ku nekk lay xem ñëwkat bi ñaw rek la moom suma jarbaat mooy jabaram mooy seet suma jarbaat let me see xaaral ma dog ko rek benn yoon soo cuub yi nii ñeent laa si am waaye dama ko waxoon ne mu def ko different ñaw xaaral ma seet bii nu mu ko def just so excited guys. Alright, bii malaan gi la and then bii mbubu bi la ndax waaw bii mbubu bi la kay. Alright, bii mbubu bi moom li fi nekk la waaye dafa ànd ak belt. Nice, very nice. Dafa mel ni mini garam bu nii ànd ak belt. Very nice. Alright, cuub yi xam nga dañ xew jaxase ko ak mbaseñ bu baxa bu blue bi nii dafa nice bu ga dee. So bii nii tamit alright, so bii nii te mbaseñ yi dañ wuute. Mbaseñ yi yu blue yi different design la, it's not just the same design. Design bi dafa wuuteeg design bële ak wuuteeg design bi. So bii nii tamit naka la bii nii tamit mbubu bi bii nii mbubu bi mooy grand mbubu bi cuub bi mooy grand mbubu bi. Very nice. Waaw waxoon naa ko ne bii na ko def grand mbubu simple nii rek te daf ko tëj ba fii soo ku nekk lay xem boo xamee yaram daf lay xem. Grand mbubu bu ndaw la nii bu gàtt nii simple ñëw ba sa home yu nii ñëw ba sa boori home yu nii and then malaan bi. Very nice. Oh my god, bii de soo du sax duma ko jaay ma koy sol. Bii num nice, cuub yi nuñ nice. Tarot Women Warrior ñoo ma ko jaay. Cuub yu original yu baax yi la. It's not cuub yu boni marché bi nga xam ne danga koy jënd fóot ko yëpp génn. So yooyu mooy cuub yi. Nden yeneen yi nga xam ne mbeseñ la. Bii tamit mu ngi fa, bii xawma lan la. Bii tamit mbubb bi mooy bu blue bi. And then malaan bi mooy cuub bi. Ñeent la. Yes, léegi mbeseñ yaa ngi nii. Mbeseñ yi I cannot wait. Mbeseñ yi dañ nekk ay grand mbubu. Different kind grand mbubu yi. Lay léegi laa. Set. Gis ngeen couleur yi mbeseñ bi ak ñaw bi ak riis bi. Non. Mooy ñëw yi nga xam ne mbeseñ bi soo ko solee day ñëw ba si dënn bi nii baat bi dafa ndaw ñëw ba si dënn bi nii après si gannaaw xamee bouton nga tëj ko ak bouton bi.
lii yëpp soo ko waree ubbi fii la ñuy fanaan parce que benn bu nekk pour nga leem ko problème la soo dafa am malaan ak musóor boobu noonu nen yii nag xaw ma ubbi li neexut a xibbi yii laay xibbi and then ma ñëw bàyyi xam na yeneen ñaari déedéet beseñ yi des na yeneen juróom kay waaw juróom different façon ñu beseñ laa xam different waaye suwaay yi nag laa leen di won si laay lay li daa suwaay yii taxaw leen su ma defee vidéo boo xam ne ma koy jaay su ma defee vidéo try on danaa ko post su ma defee vidéo boo xam ne may try on yére yi comme ça ma koy natt daal danaa post vidéo bi ngeen gis ko yéen ñu bugg a jënd pour Tabaski gis nga lii suwaa bu diis bu seer bu baax bi la gis nga ñaw yii ay lay li daa gis ngeen ñaw yii suwaa bu diis bu seer bu baax bi la gis ngeen baat bi jam yi xew xees la xam maanaam jam sax per yi xew xees gis ngeen lii set tet gis ngeen lii different color laa si xam moo tax mu diis suwaa bi dafa diis te quality lii boo ko xamee téeméeri xam nga koy sol du def dara gis nga ñaw bi mooy ñaw yoonu nga xam ne bu ko solee dafay lifin nii gis nga gudd ba si suuf nag te jot te nice non like naa yére yi daf si am yoo xam ne duñ suwaa beneen piis bu xoyof bi la xam nga bii si la waaw bii si la ah non yére yi rek suñ koy terpee nag yëpp ay ñaw yu jot la ñaw yu jot xam nga léegi dafa xew man moom yére yu jot daf ma neex anyway non xool leen bii rek taf bu rafet bu mu fa def non su ma ñëwkat bi rek te style boo ko jox noonu la koy defee exactly te gis ngeen ko te ñëw yi si bëri benn rek la nag su duhut yëpp sax benn la xamul ñaareel gis nga bii dafa jóg dalee si kaw nii wàcc ba si suuf am benn line boo xam ne nii all the way lifin bi la fa def taf bi soo solee grand bi nii lay def taf bi wàcc ba si suuf fii set bii waat naa ko jaay sax non yére yi nice nañ xool leen yeneen kola yi yëpp rek xool leen yii yëpp rek ba pare lifin bi different color bi tam beneen piis bu xoyof la xam nga piis bu xoyof yi dañu xew léegi soo ko solee ba mu sóoru su la neexee bul mu sóoru sax waaye daf dee nice nga sol sa taille rek sol ko gis nga ko bii dafa wàcc ba si taf bi dafa wàcc ba si ron nga ko danga koy sol mooy loxo yi xew léegi nga xam ne danga koy sol mu dang ni so nice these things are so beautiful and they all handmade but they're so nice I mean that local tailors made them but they're so nice and original oh my god guys I love them all but I have to sell them I don't know how I'm gonna sell them but gis nga bii beneen bu ñuul la boo xam ne dañ ko per nga per yu nice yi mu xam per yi dañ xuteeg yële oh my god and then bii bu blue la oh my god comme piece bu xoyof bu ma leen doon wonde waaye bu blue moom bii moom suma bos la suma borode bi la bii suma borode la maa ko ñëwlu borode bu green oh my god bii moom dafa jar already bu góor bi yii nii soie buñ jam bi la soie buñ jam bi ñaar rek a si des ñett rek laa si jam ñaar rek a si des parce que ba leen la jël nañ ko te ñaar yi man benn bi sax dama ne woon dama koy jël de waaye su ma gisee kuy jënd rek danaa ko jaay xam nga rek jaaykat waaye soie buñ jam bi dafa xew léegi taxaw ma si lu bëri ñett rek laa si am gis nga bii soie yu diis yu quality yi la yi nga xam ne xool leen bii rek ana waa UDP yi waa UDP yi grand bu boo fele soie grand bu boo ay ironing need le nag because of all this traveling and in packaging but ñuy soie is very heavy and thick guys oh my god soie bi dafa diis te quality ñu jam ko jam bu nice bi oh my god let me see if the camera can focus guys ali ñuy soie jële gis ngeen couleur bi no couleur bi is everything si nit ku ñuul oh my god so couleur boobu noonu la and then beneen bi ni bi bu weex la soie bi di seen soie bi bu weex so nice couleur design yi pink golden color la ak pink so nice
Oh my god. And then this one is everything. Lii red soie bi la mu xam dawme bu xonq si baat bi. Dawme bu orange ak purple ak white. Oh my god. This one is even everything. This red one. Oh my god, yére yi ñoo nice. Oh my god, no, yére yi day so nice. Dama leen bëgg a sol yëpp man sama bopp sax maa leen bëgg a sol yëpp waaye xam nga duma ko mun bàyyi foofu ma jaay gaay rek parce que dama ko jënd ko jaay. So loolu la am na yeneen couleur yu des fii nii waaye jarul may génne yëpp. So yeneen couleur yu des fii tam ay mbeseñ la and stuff like this. And more of the soie yeneen piece yu xoyof yi. Because soie piece yu xoyof yi 15 laa si am fukk ak juróom. So am na yeneen yu nekk fii. Ba pare am na yeneen yu nekk fii yoo xam ne mbeseñ la li laa mbeseñ di papul bii. Mbeseñ yi different color laa si xam garaam bu mbeseñ yi. So contact leen ma bëgguma wane yëpp si caméra bi tam pare bëgguma vidéo bi gudd boobu. Gis ngeen bii garaam bu mbeseñ la. Xool leen color bu nice bii rek papul bii rek. Garaam bu mbeseñ la ak malaana musóor. So yeah. Contact leen ma. Dinaa def suma phone number bi de bëgguma koo def si vidéo yi waaye su may boobu ma def ko fa rek parce que damay jaay léegi yee. Dinaa fa def suma phone number bi right now hopefully yeah it's better ma def ko fa right now I'm thinking suma phone number commencé naa di ko def si vidéo yi pour jaay waaye dama dee ragal nag xam naa fu may mujjee rek mooy damay wut beneen number boo xam ne boobu laay use every day pour man personal and then ma xam number bu may jaayee tamit waaye xam nga loolu tam ba tey du dox parce que yéen su ngeen ma koolee da ngeen ma war a xam parce que njaay mi léegi dama ko bëgg a jël sérieux di ko def si vidéo yi so suma number bi daal minuma di ko joxaat dina si but dinaa try waaye xam leen ne jaay rek moo tax ma di ko fa def so please xam naa ne xam na yéen ñoo xam ne da ngeen ma like you know and stuff I don't mind ngeen yónnee ma message nii you know nuyu ma suma amee time ma wuyu leen waaye su ngeen nekkee di call rek you know for the sake of calling you know surtout yeneen góor yi moom dañ xaw a sant njaay so bëgguma ngeen may call rek you know and stuff di jéem a chase ak a def yëf you know it's complicated because bëgguma nekk di leen wax no saka su ngeen nekkee suma fans you know and it's just I don't want you to feel bad or anything you see it's a bit complicated but yeah yàlla baax na yëpp dina baax naa fa def number bi suma loxo bi dee dafa dog ni lu ko dog xaw ma nag géej yee ko dog te yëguma ko fa am tuuti dog bu ndaw so yeah guys yére yaa ngi nii so nice and dama nekk so excited dama ko bëggoon natt sax si vidéo bi waaye jaru ko because vidéo bi bëgguma nekk di ko edit dama koy post nii rek xam naa ne but we'll see dinaa ko edit because vidéo bi guddu ba is 17 minutes now so dinaa ko edit so dinaa seet ndax mën naa natt si yére yi si benn o ñaar si yére yi and then ma won leen ko yeah dinaa def loolu noonu maa ngi ñëwaat okay ba si kanam bye. So I'm gonna try one of the dresses and I will come back. Hi guys. Dikk naa pour wol leen yére yi ni mel. This is how the clothes look like. This is one of the styles for this particular one. It's just a lot of different styles guys. But bii nii loxo bi fii moo tuuti bii pour ku selem la. Bii moo ci bu mag gi mooy suma bos ñaar rek la façon bii. Loxo bi fii fa tuuti soo duxee ku selem dana la xem boo duxee ko xem ni man nag loxo bi fii mooy dang xanaa nga yóbbu ko ci ñawkat mu yokkal la ko xam na piis fii lu ñuy mën a yokk bu dul loolu boo ko solee fii fay dang gi nga bii nu ma xemee kepp ba mënumaa ëlbatiku loxo bi dafa xem kepp fii yow sa bos fay dang mooy problème bi léegi laa ko doon try sax dugal suma loxo bi nii soluma ko yi dama dugal loxo bi nii seet rek ma gis ne dafa dang parce que boobu laa bëggoon a try sax moo tax ma dajji bi try ko so bii nii ñëw yu nice la mbés yooyu yëpp lifin bi la soit bu xew xees bu diis bi la yëpp gis nga ko mooy ñëw bi ñëw yu xew xees yi soit bu xew xees bu diis bi la soit bu diis a diis bu baax bi ñëw yi nag ñaar rek la si ñaari ñuul benn bi silver la baat bi ñu per ko benn bi ni mooy baat bi ma sol nii ok so yooyu noonu mooy yii nii and then nga xam yii nii yii dañ ko jam waaye yii ñett la waaye benn bi di jël nañ ko ba pare balaa mu ñëw sax lañ ko jël ñaar yi nga si def yii nuñ naay see baat bi fii lii purple la lii white and then fii orange and then soie bi ci boppam dafa nekk red color bu nice boobu noonu and then mu xam beneen bu yellow bi pour UDP yi la
European coal, alla yellow fella. It's just one of the yellow. Yellow wool is just killing. Ñi yellow ñi yata ñaameng. Baga so les yata fam. Wala yatina arom puta demanding I only need. Sambi sai ne baga so putata. Ba follow sambi fam. This is garambuba. It's not like this, it's just normal garambuba. So abe momo kunna. Moye jamle. Very, very nice and smooth and beautiful jam. Ha. So wo fulol wol mu jamole ti nyindo ani nyindo. So nyindo fana mu sualet. Nyim fana abe momo le kunna. Because ñun la bulo do man ndone be funtu la jambare ala bulo amon do yakumi wo fi mado mbe yan. So ñing abe momo le kunna. Ala jube dron ñim beautiful blue ñing. Beautiful royal blue ñing moya per. Mole ñim perol le kiye. Ñi sarahule muso min ka da in Gambia. Ayada da no le very nice. It's not people in Gambia, it's not many people that know how to make this. Morka tale for Senegal kada daji. Ñi garambu bo balem. Ñunu be man fano soto. Tiko ani garambu bo drone. Itele bela fansum tais dunna biko a jam fatale baake. Ni keta mo sutu ngoti fo ya tala do mandim fan. Bari netra itinte nyolem a jam fatale perfect ni high heel do. Perfect. Alina kono jube wan kapunti. Ñun kono ba. Kana danko. So it's like that, and then and then beseñol bi je garambu ba beseñol. I don't know mu ne at na ma ne xamoo fokan. Balal leen ma dama bëgg suma customer so say tamit dégg. So bi so otu sax maa koy sol. Dafa rafet torop. Te bi tam benn rek la si. Yépp benn rek. Benn yi si am ñaar sax bari wude yi si am ñaari couleur. Te bu si am ñaari couleur tam ñaari façon ngi ñaw lay nekk. Yére yi dama ko def mu unique ndax bu mu nekk loo xam ne soo ko solee ñëpp dañ koy sol nuróole ak yow gis nga bii nu mel bii dafa rafet garambu bu la ñu lifin ko jam xaw ma ñu def ci taf bi ba si ron fa dem ba sëppee si suuf taf bu orange bu rafet te garambu bi dafa ñuul caméra bi moo tax xam ne naa ko def mu focus caméra bi moo tax du ngeen ko mën a gis waaye lifin bu rafet la xam gis nga ko garambu bi rek la again ñoom ñëpp bu nekk garambu la rek yi yëpp garambu la rek xamuñ benn malaana musóor mbese ñi ñoo xam malaana musóor soo xam naa si yeneen kola yii nii comme ça bii nii bii tamit garambu la ñu def per ci dënn bi fii and then yu góor yi moom ñett rek la te benn bi sax dafa amoon ko téye soo yu góor yi bariwut soo yeneen garambu yi mooy yi garambu mbese yi garambu mbeseñ piir yu seer yu nice yi garambu ak malaan ak musóor yooyu xam naa si lu mat ñeneent gisoo bii dafa am bouton si gannaaw fii si kanam dafay ñëw ba sa baat bi nii mooy garambu bi xew xees baat bu xem la ni round dafay ñëw ba si kaw nii boo ko sole def nii si kaw baat bi dafay ñëw ba si kaw nii nice sa bugga dee nga musóoru dafa xam malaan ak musóor soo xam naa tamit cuub yi ne xam ne dafa ànd ak malaan ak musóor mooy yii yooyu noonu ñeent rek la te benn bi sax de dañ ko jënd already so yeah bii garambu bu brown la bii garambu bu purple malaan ak musóor ak garambu bu pink ak garambu bu xonq malaan ak musóor yëpp garambu bu beseñ malaan ak musóor bii moom xartum la bii moom suma bos la waaye ku ko bëgg mën naa koo jaay waaye man la ko suma cousin bi may ko man dama bëri le sax yére dama bëri le sax ameen cuub moo tax so I don't know and then bii nii beneen beseñ la tamit xaw ma beneen suwaa la tamit bu weex xaw ma nag ndax garambu bu la daay jumba ko waaye yéen ku bëgg rek dama contact namba baa ngi noonu waaye xaw ma nag ndax bii garambu bu la wala ndax loxo yi nii la mel xaw ma daay jéeguma ko waaye gi ngeen baat bi mu rafetee per yu pink moo fa nekk ak per yu góor ñaw yu yëpp dañ nice boobu bii beneen bu bulu la beneen piis bu xoyof bu bulu bu xam ay taf nga ko
nam nga baat bi dafa leemu moo tax waaye baat bi nii la yëpp baat bu round la nii rek ñu taf ko mu wàcc nii ba fii taf ko mu def nii nii nga yëpp dañ nice ba anden bi per la per yi bëriwuñ de su ngeen gaawut order per yi bëriwuñ per yi ñëw nii bëriwuñ nga bi per la ñu per ko dënn bi yëpp oh my god yeneen ñaari green yi de so beautiful green bu xam per bi is everything oh my god bi bëgguma koo jaay sax ak beneen green bi oh my god bi moom dafa nekk so simple and beautiful tuuti rek la xam si dënn yi fii green bu light olive green bu nice and nice and nice so yooyu noonu mooy yére yi guys bi moom suma bos la bi suma bos la tamit bi moom brodé la rek man maa ko ñëw dama like sea green so dama bëggoon a xam sea green brodé loxo yi dafay mel ni bu ma sol nii rek yi na soo ko solee dafay dang fii comme style ma sol nii rek waaye bu xam malaana musóor bu gàttal noonu la soo yee guys yére yi ñoo nekk nii andeen xam naa yeneen robb yi nii anamu sax robb yi dañ nekk so nice and cute xam nga beneen mbeseen bu des fi anam mu ngi nii xam nga mbeseen yi ne xew grand boobu la dee nekk waaye loxo yi dafay génn fii loxo yi dafay génn fii mel ni xala mel ni loxo yu marinière xamoo loxo yi fii waaye fekk grand boobu la bii tam dafa am malaan ak musóor gudd ba si suuf sëppee rafet te simple te baat bi dafa xaw a yaatu nii you know su la neexee nga wengal ko bii tam ku nekk lay xem selem ak xam yaram a si xem ñëw yi xam nga day xew bii tam benn rek la te couleur bu rafet la yëpp mbesey riis yu rafet yu seer waaw it's not any cheap mbesey nekkul ganilaa waaye mbesey yu seer yi la mita $500 yi yooyu noonu la because nit ñu bari dañ ko dee jënd sax di fen di ko woowee ganilaa bot man moom xam nga duma si fen so no point ngay fen nit yi loolu xàq la tamit nit ñi nañ xam lu ngay jaay rek yaa pare xam na nit ñoo xam ne sax xàmmee nañ ko bu ganilaa bi ak bu nekkul ganilaa so soo leen fenalee gàcce la man business dina lu ma fen dama lay wax lu may jaay rek ak lu ma ko jëndee xaw ma amin lu may jaay lu muy lan la bu pare nag moo wax la lu ma koy jaayee def na si man fa xam nu may wut waa piis bii nam sax waa fa nga taxawal ma daa jigéen dafa am piis rob bu rafet boo xam ne ñett rek laa si am nag waaye ñeent la foog nag ndax xama juróom waaye ñaari dama ko bëgg a kib rob bi dañ ko ñëw ready made la mooy rob yi xew léegi dafa xoyof te nice te bàyyandiku soo ko solee baat bi moo nekk nii loxo yi moo nekk nii dafa yaatu ku nekk lay xem gis nga ko daf di yaatu bàyyandiku benn side bi nii you know so sexy nga sol sa ties musóoru dafa am musóor gaa nekk nii so yi nii 3 different color moo si nekk 5 la waaye ñaari man maa koy kib so ñett yi lay jaay 3 different color la so yooyu noonu rek la guys yu góor yi moom ñett la bëriwut am de xam ne benn mbasin bu papul foog naa xam ne da woon naa leen ko waaw foog naa gis ngeen ko already mooy mbasin bu papul bi so noonu la yu góor yi moom ñett rek la ñoo nekk nii ñett la ndax ñaar xam mooy bu blue bi ak tubéyam ak bu brown bi ak tubéyam dañ leen ñaw daxumi ko gis nga donc mun a gis bu baax bugguma koo firiya waaye su ngeen ma contacté rek su ngeen bëggee naa leen ko woon boo tax dafa am kenn ku téyoon benn bi dinaa ko contact waxam soo yeah noonu la guys yére yi daal mu ngi nii léegi-léegi la agsi dama doon def TikTok live sax pour wone ko far nit ñu xañaan ñu soxot ñu bon ñi boole ma TikTok soo nit ñu reporté sa live vidéo bi melum ni YouTube dañ ko dee lifin suspend soo léegi dañ ma suspend from live vidéo ba xaw ma kañ gannaaw suba yooyu soo yeah nit ñi dañ dee soxor TikTok because suma TikTok bi mu ngi nekk di naaw di lifin nit ñi di ko follow quickly oh my god lii moom xam naa dafay nekk ne su ma ko solee i dama sol lifin nu mu tudd waist trainer te moom waist trainer xam naa ko waaye waist trainer rek laa bañ because loolu dafay nekk di lifin suma kaw nii okay I guess it's not gonna do it all the time see it's so nice and beautiful
so yes suma TikTok bi dañ ma fa boole so moo tax ma bàyyi live foofu ma ne ma ñëw fii nii vidéo def suma ndamba parce que xam na yéen xam na si yéen yoo xam ne yéen a may topp TikTok yéen a may topp fii so baa ngeen ñëw fii rek di ngeen fi gis suma ndamba ba tey yëpp benn la so yeah dafa xam ne ñoo xam ne dañ xiñaan waaye dañ feebar te dañuy sonn si àdduna because àdduna bi loo def nit dafay ñëwaat si yow nit ñi koy wax dofuñ de dañ ko seetlu ba gis ko ba dund ko ñenn ñi mbala ñu seetlu ko study ko ba gis ko moo tax nga dégg borom xam-xam yi di ko wax ne nit àdduna bi loo def nit fay ñëwaat si yow loo soxote nit fay ñëwaat si yow dëpp la loo xañaane nit yow doo ko xam mbala boo ko xamee dina yàqu waaw kon nag man ku ma xañaane sama vidéo yi may def di jaayantu di si dimbale Afrique di ci dimbale sama bopp su ma neexoon ma def yeneen liggéey yu bon yu nit ñi def fi di si am xaalis ma toog fii di gore man jaay mi sax duma koy def lu bëri de xaaji ma koo def lu bëri ma ko tàmbalee te yàgg naa musuma koo jël serious léegi ni sax laay jéem a commencé di ko jéem a jël li tout serious waaye nit ñi nga xam ne dañ xañaan ba toskare ñoom duñ def dara mbala lu ñuy def bëgguñ kenn def ko moom kooku tamit mbala lu ñuy def lu ne lu baax lu ñu xam lu ne pour ñoom la bëgguñ kenn xam lu baax mbala ñu gis la ngay jaay rek ñu foog ne ngay xaji màkkandi jaay mi ñu jëfuur nit ku nekk ak sa wërsëg gi àdduna la kenn xamul la yàlla di may bul gis nit muy jaay nga fa ne fay xaji màkka te yow ngay xala ko déedéet jaay taxut a xaji màkka te nit ki lu muy jaayit lu mu si xam yow mën ngaa xam lu ko ëpp sa xol bi su baaxee te nga lijjanti nit kenn mënut a jël sa wërsëg gi nit waaye soo gisee nit kuy jaay dara rek nga jëfuur di soxot wala nga gis nit kuy xam dara rek nga jëfuur yàlla du la may dara ba pare loo xam ne danga ko ñàkk ba pare sa xol bi moo du happy parce que das mi sa xol bi dafa wicked te xol bu wicked du happy so ku ma boole ku continuer di ma boole ku ma boole bi yoon nii rek xaw ma kan la de boole ma ne suma vidéo bi man am doing violation sexual harassment violation vidéo boo xam ne nga taxaw di ubbi yére yi di ko jaay nii rek yaa ngi sol bu mu jot loolu lu mu dee sexual harassment waaye xam nga foofu noonu bokkut ak YouTube moo tax may try pour développer suma YouTube channel bi wax leen seen xarit yi yëpp yéen ñu may support wax leen seen xarit yi seen mbokk yi yëpp ku bugg mu ñëw si YouTube channel bi ma développe ko YouTube channel bi su demee ba xam 1000 subscriber junni nit suñ ko commencé di topp danaa commencé di mën a dem live fii defi def suma wax yi yëpp yu gën a bëri yëpp fii laa koy defee waaw xam nga fii du wut golo gu ñëw boole rek ñu tëj ko fii bokkut ak TikTok waaw waaye nag koo xam ne mu ma boole bii yoon pour ñu bañ report bañ dog suma live bi su fekkee si bii rek la xam danaa ko baal lu métti métti waaye su continuer di ma boole after this mbooleem ku ma boole ti from tey baxal du ma la ko àddina àllaaxira te yow lépp luy lu jënt si àddina yal na ko yàlla cancel lépp lu baax loo xam already yal na ko yàlla cancel àllaaxira yi danañ layoo waaw dégg ngeen ko ndax sama vidéo yi xam ngeen ne nekkuma si def lu bon maa ngi def comédie di jàngal nit ñi lu baax lu ma xam lu ne di def comédie di jàngal nit ñi lu baax lu ma xam lu ne te su ma neexoon lu ma neex def ko si vidéo yi magam bopp suma magam bopp laa ku wax ma ne la maa tey waaye dama dee moytu surtout self healing bi ma nekk def nii mbooleem lu baax lu ma xam dama dee ñëw séddoo koog nit ñi fu ne maa ngi fa man nag moom ma internet bi comme neex nga ubbi sa internet su la neexee nga post tey suba bul post nga ne ngay def yëfi nit defal sa yëfi nit man time bu ma neex lay post maa moom suma internet maa moom suma vidéo su ma neexee ma post fukki yoon si bés ñaar fukki yoon si bés yooni kenn newu si waaw loo may xañaanee post mi dina di kërërëri kon kay yow nga naa fekk li nga wax ne kon ngay post benn yoon wala ñaar wala yow doo nekkoo si di xendu si internet di mel ni Ami Jóob kon loolu naa fekk la kon moo tax sama bos naqari la demal xendu si internet bi kenn moomu internet bi waaw nit ku nekk ni mu ñëwee si internet bi dafa wuuteeg moromam nit ku nekk jikkoon dafa wuuteeg moromam internet bi du ne pour kenn ku ne def di same thing kenn du ko seetaan ñi moom plateforme yi ay YouTube ak TikTok ak yëpp ak internet bi sax ñi ko moom bugguñ ku koy use tuuti ndax xam nañ soo ko usee tuuti kenn du ñëw ku koy use lu bëri sax lañ bugg seen yoon new si so yow soo ko buggut tu ku luti keneen ku dul def loolu koo xam ne xat lay post waaye man lu ma toppee di ma ñaane man li ma go through si life rek doy ne may struggle ba tey di keep suma dignity di fight
every day maa ngi learn how to get better in life. ku may xañaane fii di ma topp di ma teg bët yàlla loo ma xiine lu bon yàlla dabul ko 10 times dëpp la ko maa ko wax jëlee ko suma xol bu sedd waaw. te nag su ma continuer commencé di ñaanal borom wax suma yaay muy ñaanal borom wax suma mag muy ñaanal borom suma mag nga xam ne without man du jaru wax sax xaaral ma noppi. ñun ñëpp xam nañ ne ku nekk fii loo xam lu ne sa mbokk yi Afrique surtout boo jógee si famille bu ñàkk soo xamee jàmm ñu am jàmm soo xamee butut ñu am butut soo xamee butut du ñu am butut mboolem ku may xañ di xañ gune yu ndaw yooyu toog sa ron mango ya yàlla na la yàlla toskare yow it bala ngaa dee yàlla nga toog bay wax naan rey leen ma te doo mën a dee te du soxor rek la ku ma boolee ti fim ne wóor na ma ne ku ma mun ci boole ku ne mu ma topp ba fii di ma yundu teg ma bët danaa kool suma yaay kool suma mag ñaar yi su ma leen koolee wax leen ko surtout suma mag mu nu mën si julli ko nga xam ne waliwu la du tooñ kenn du wax julli rek ak muñ te lu mës a jàpp di ko ñaan nag du ko ba fekk la muy ñaan xamu bu set dana ko ñaan te waxtu du ko raw su ma ko waxee ne ko fa xam ñu ma teg bët di ma sonal di ma report pour ñu cancel li may def su commencé di leen ñaan yàlla booleeg ma di leen ñaan yàlla su ma yaay si bokk sax léegi tey ngeen gis ko te du ngeen di jaay soxor rek ay cëlee. Anyway guys, I'm so sorry ne maa ngi war a wax lii yëpp ngeen dégg ko but yeah I'm really serious about this because su may toj TikTok bi dafa commencé di blow up ñaari weer ma fa commencé léegi te ëpp na 50,000 léegi tey mu wutali 100,000 moo tax nit ñi rakkaaju mel ni dëmm yu jëfuur xam na nit ñi bëri ñoo xam ne mënuñoo xam dara soxot gee tax am na jookeen soxot moo tax just because of effing followers yoo xam duñ la may dara duñ la fay dara man sax maa ngi di wax si TikTok live video ñaari yoon nii xaw ma ñetti yoon ñaari yoon mooy si time bi julli gi nii maa ngi kaf sax naan gars yi jox leen ma salibo jox leen ma def leen ma cash app pour ngeen ndewenal ma wax leen suma cash app bi kenn faalewul ma sax kenn ndewenalul ma dara waaye xam naa ne ñu xañaan ñu dëmm yi fa ñuy gis loolu rek foog ne nag Ami Jobe ku dem nit ñi nañ ko cash app oh my god Ami Jobe nit ñaa ngi koy commental naan ko I like you di laugh di like di subscribe oh my god Ami Jobe dina ñëw tekki yéen fañ leen di robi rek parce que Ami Jobe lu mu war a xam kenn mënu si dara yow loo war a xam Ami Jobe mënu si dara waaye su Ami Jobe jógee ne fa ciy def dara pour yow doo ko xam Ami Jobe mooy toskare parce que bala yàlla di bind Ami Jobe fekkeewu ko ak yow li nga disaaf à sa passé Ami Jobe mënu koo cancel Ami Jobe tam lu mu disaaf à sa passé yow mënoo koo cancel man internet bi lu ma fi xam sax ma koo war a xam de parce que man yàgg naa si internet bi di wax almost 5 years te dama dee try dëgg laa def naa fi vidéo yu ma war ta def waaye bëriwul de dama dee try de politique sax ma si duggee woon ma gis ne politique bii dafa bëri xuloo bëri affaire te nguur gi nekk ko di def lu mu war a def nga nekk di ko soppoo di xuloo si laa daw bàyyi ko dama dee oytu luy yàq communauté bi de man loolu moom I have to say so myself saka healing journey bi may def nii su ma yàlla dimbalee yëpp dina gën a ceeñ te lu baax lu ma xam dama ko dee wax nit ñi waaye koo xam ne nga maa teg bët naan kii dafa ëpp la kii saa yu ne mu ngi si internet beeg nangam te sa ndaane jooy néew si yow tukkul wuti koo xam ne du xataxat lay poos man xamee ma jëkkër xamee ma dara néew ma fi di farantu xaw ma affaire ak góor ñi moo tax ma xam time te boo commencé vidéo yi ak léegi xat yi dafa tombé nekkuma di liggéey far nag dama xale yi laa doon xaar ñu xaw a mag plus ma tuxu soog a xam beneen liggéey booleeg létt yi parce que létt yi duy busy far nag corona bi ñëw almost ñaari xat léegi you see corona bi di siye nii lay commencé di calm down UK mu ngi commencé di hubbi tuuti su hubbee dinaa commencé xaat di def leneen su boobaa wala ma dem collège dem jàngi xaat ginaa develop myself for the next step waaye yow doo ma control time bu may ñëw si vidéo yi doo ma fayal bill lu si nekk sa problème rek mooy naa fekk ak soxot loolu moo si sa problème su dul loolu di nga tukki wuti keneen koo xam ne xataxat lay puus man nag defar community moom mu yëkkati te loolu duma ko musa ba ñëw fii di ngee pour nit yi buñ wax dara de man loo xam ne nii dafay yàq community bi ma koy wax including lu ma dund man sooy boo ngeen di ma ko xasee sax everyday dama leen koy wax ne lii ak lii dund naa ko si community bi te baaxul lii ak lii lay def te xam naa da ngeen ma ko xasee waaye dama ko dee wax pour dimbale community bi noonu laa dee waxee yeneen yi yàq community bi yëpp su fekkee nag may wax loo xam ne daf la laal wala ngaa xañaa rek te soxot sëpp naa la yàlla yonent ba koo manti do
yàlla nañu yàlla xatte si darajay Rasulullah. Wala yéen ñi jël sama vidéo yi post ko pour ñaawlante pour bulli wala post ko pour wut si dara yéen ñëpp surtout yéen ñi jël sama vidéo yi di ko post di ma bulli lépp lu ngeen ma bulleeg lépp xañaan bu ngeen ma xéene yàlla na leen ko yàlla na ko yàlla toon dëpp leen ko. Man mi it nu ma leen xéene lu bon yàlla na ko yàlla toon dëpp ma ko ndax man suma gémmiñ gi rek moo bëri wax waaye man xéene fu ma kenn lu bon loo ma def dama la koy wax per mu jeex ma mu fon waaye pour xamee la si xol di la gëstu di la yundu di la gëstu di la report di la jéem a yàqal mukk soo ma saagoon ba jotee sax damay wax foofu noonu mu jeex. waaye xam na si yéen ñoo xam ne ngeen ubbi plateforme di bulli nit ñi di fa def vidéo xuloo vidéo saaga yu nekk ngeen def fa ak xam yoon ñoo xam ne yéen a ngi topp nit ñi di leen monitor di leen iñaan mel ni ay dëmm yu jëfuur yàlla dana leen toskare nag ndax nit ñi moomu leen nit ñi juru leen nit ñi waaw. loolu rek laa bëggoon a wax guys am so sorry ba dama war a génnee li suma xol li bi ko ma commencé TikTok ba tey nit ñaa ngi mel ni dëmm foofu noonu ndax dama commencé rek TikTok bi commencé di nit ñi di ñëw tër ngir suma faana yeeg suma different video yi ma dee def ak suma personality and stuff like this soo mënuñ koo xandoon soxot te xalaku moo tax parce que xamuñ sax ndax man danaa xeewu subaam déet xamuñ ndax ñoom ñi xañaan danay xeewu subaam déet xaduna bi kenn moomu ko jaru ngay xañaane nit kenn ku ne xamoo taay moom ndax liya si des am ndax liya si des xamoo dara kon nag dalul des sa bopp nit whoever the hell you are soo ko defut danga torox de doomi jàmbur yi juróo leen moomoo leen wax naa leen ko nag maa ngay dem guys naa leen gi beneen yoon koo xam ne ngaa bëgg a jënd namba baa ngi noonu nga kontaan ma xam naa ne julli gi just passé na waaye nag julli gaa ngi ñëwaat du yàgg wala just ku bëgg a jënd yére yi rek julli or not soo yàgg yére yaa ngi nii bii moom laay kasee suma bos la moo tax ma sol ko man du may bëgg a sol yére yi may jaay bii suma bos la waaye xam na beneen bu mel nii mooy bu ma leen wanoon noonu waaye boobu noonu fii loxo yi dañ tuuti pour ku tuuti la ku selem soo nekkul ku selem nga koy yóbbu si ñokkal ñu yokkal la ko fii mu ngi am piis si biir ok guys ba beneen yoon jërë ngeen jëf bye ngeen take care